ñëpp a gis coalition biir bu daw bi tàmbali di am Sénégal coalition ñamu mbaam bi saf sax bi tàmbalee am loolu rek da leen di woon ni yéen jeunes yi ku ci nekk war ngaa góorgóorlu defar sa àdduna dund ba nga xam ni yàlla du la toroxalee benn xeetu toroxal ba amoo ngëm-ngëm amoo conviction amoo vision gëmoo dara ku ci nekk ci ñoom man de ñaan naa yàlla dund ba dee yàlla bu ma musa doon Khalifa Sall bu ma naree xalku ba xalku yàlla bu ma xalkoo ni Khalifa Sall yàlla bu ma xalkoo ni waa PS yàlla bu ma xalkoo ni waa PDS bu ma naree yàlla bu ma may benn dund benn bés ma nar cee mel ni Khalifa Sall wala waa PS wala PDS wala AFP wala AGPADS wala APR yàlla naa du jour boobu yàlla naa faatu barke alxuraan bu ma ci amoon kenn ci samay waajur mu mel ni ñooñu billaahi dinaa ko posone bu ma nee may ma ndox naa wuti poson bu ma ci jaxase jox leen ñu naan parce que ay nit lañ yoo xam ni nuisible pour la société parce que nit bu demee ba amoo conviction intérêt politique personnel jaral la lu ne ñi nga saaga démb nga ànd ak ñoom tey ñi nga saaga bërki démb nga jaxasoo ak ñoom lépp pour say intérêt loolu étape boobu mooy étape bu dëmm boo déggee ñu naan ñii dëmm la mooy koo xam ni amul benn gëm-gëm biiram jaral na ko lekk naan póotit lekk day mooy ñi ngeen gis ni coalition ñamu mbaam bi ngeen gis ñoo saagante démb xasante bërki démb tàmmante démb bërkaati démb tey ña nga ne yoo dañuy jaxasoo coalition biir buy daw coalition xusma ñàpp coalition ñamu mbaam coalition njaxas coalition suppu kànja mais lan lay incarné lan la ñuy jàngal ñun mooy ñu góorgóorlu ba nga xam ni kenn ci ñun ci sa àdduna doo dem ba sànku ba yàlla xalaat la nga mujj mel ni ñoom renier say conviction renier say gëm-gëm est-ce que amoon nañ ko sax parce que nit bu amee conviction waru mun a def lu mel nii mais bu dee ñoom ñoo dajaloo rek mooy wane ni ñii mus ñu am conviction mus ñu am ngëm-ngëm lépp ci gémmiñ waaye politique boobu nag c'est un déphasage ñun romb nañ ko ñun ñii Khalifa Sall doon ñu foowee bu ñuy xale léegi ñoo ëpp xel Khalifa Sall ñoo ko gën a yeewu juróom-ñaari maam boolewoon fii benn fen bu mu def xale bu la gën a tuuti Sénégal da nga doo perdre bàyyi fen da ngay fen noonu la Bougane mel ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen donc politique boobu ñu doon naxaate di yor seen discours di sóob di saale gëmuñu dara politique boobu mënatul jàll gis nañ ci Abdou Diouf moo ñu ci nàmpal ñu feree ci Ablaye Wade mag doxee ci Ablaye Macky Sall donc amul benn doomu aadama boo xam ni yaakaar nga sa adduna ni mun nga fee def ay manigance manipulation ba ñëw dox ci kaw sénégalais yi am li nga bëgg ñun sénégalais découvrir nañ ni ñooñu ay démons en chair lañ découvrir nañ ni ay jikko dëmm lañ yor découvrir nañ ni incha allah dinañ leen wan ni ñoo leen gën a yeewu ñoo leen gën a nekk nit ñoo leen ëpp xam-xam ñun dinañ leen wan loolu incha allah bu soobee yàlla donc loolu lépp suba rek mu leer di wax Bougane kenn tëju ko Bougane lan la fi wax bañ ko war a tëj sax ay sama saag beeg cinéma am googu sama saag baa ngi fii sama doom bi romb ma nangam na lépp Bougane xam na ni day fen te yàlla xam na ni Bougane day fen te Bougane xam na ni yàlla xam na ni day fen amul saag taxawu fa dara amul mais ay nit yoo xam ni ci fen la ñuy dox muy Bougane muy Yérim ñoom ñëpp ñoo bokk benn jikko fen sos njaaloo wëri caga kese la ñuy dundee wallahi billahi yàlla xam na ni noonu lañ mel te seeni jabar yi ñu bàyyanteel xam na ni noonu la ñu mel ku ci nekk nag muy Bougane muy kii bàyyi nga du mu dee 10 jigéen ak ñeneen ñu ngay ëmbal ñu ngay biir nga yàqal nangam kër googu noonu ma gis sànq nii am na romb naa benn vidéo fii Yérim nekk foofu la nag foofu laa leen di wax foofu abattoir ay vidéo yu doy waar am na ci Yérim ci boppam
ak ay jigéen ak tubaab ne foofu donc gis nga ñooñu tekkiwuñu dara ci kanamu yàlla duñu ci dara tekkiwuñu dara ci kanamu sénégalais découvrir nañ leen amatuñ benn loo xam ni sénégalais gis nañ ko ci ñoom du dara lu dul fen manigance mais il faut ñoom ñu xam ni ñun ñoo leen ëpp xel xawma nag lan moo ne seen bopp yi ba ñu jàpp ni ñoom mën nañu nax dof weesuwul toog ak say nawle foog ni yow la ngay wax lépp dañ koy gëm wala la ngay wax yëpp dañuy jàpp ni dëgg la mais ñun kon seen existence est-ce que dina am sens suñu bopp yi kon nañ ko këppati sànni bu fekkee ñun suñu bopp yii ak lu suñu bàyyi daj ak buñ compté ñaata saaku ceeb la suñu bàyyi jënd ñaata temps la suñu yaay yàgg ci waañ wi di togg di ñu jox ñuy lekk di naan ba day nii mi ngi day nii ak suñu xel ak lu ñu jàng ak lu ñu gëstu Bougane bugg ñu foowee wala benn Khalifa Sall bugg ñu foowee wala benn Yérim bugg ñu foowee mais sincèrement loolu bu jàllee mooy wane ni yow demal nga delloo sa baay li mu rayante investir ko ci yow demal nga delloo ko amul njëriñ sa baay investissement à perte la def bu jëlee lu mu jënd ci saaku ceeb jox la lu mu fay ci courant lu mu fay ci ndox sa yaay lu mu yàgg ci tàngoor gi di togg di la jox yow bu fekkee ne mun nga tey ba toog tey benn Bougane di la foowee 1 minute mooy wane ni vraiment investissement à perte la say waajur def sa existence amul sens sur terre. On sait, on peut discerner le vrai de l'ivraie romb nañ foofu talatuñ ci état boobu fii koo fi gis sénégalais dañoo yeewu et je vous le dis ni ma xoolee sama bopp laa leen xoolee gënuma leen ay yeewu xam ngeen lu baax xam ngeen lu bon xam ngeen kuy fen xam ngeen kuy wax dëgg nekku leen ay nit yoo xam da ngeen di toog ñi leen di manipuler di leen fowe Bougane bi saaga démb ñëpp ñu mu saaga tey mi ngi noonu di nuyante ak ñoom toog ak ñoom coalition biir buy daw gëmuñu dara du ñuy gaañ du ñuy xarit du ñu dara intérêt moo leen lal kaa la ñuy dem ci élection kaa la ñu boole coalition biir buy daw coalition suppu kànja coalition ñamu mbaam ñu dem rek xeexi ji amul conviction amul dara kaa la ñu doon nga gis gétt gi gétt la xar mbaam golo fas nag bëy bukki gaynde coalition boo xam ni mais table boo gis benn Bougane bu toog benn Pape Djibril Fall toog benn Khalifa Sall toog mais man dama gis ni lii day gétt la ma xool kee ma ne éy bukkee ngi ne la de bukkee bu sàngoo deru bëy Khalifa Sall éy keekal la kee rek ab golo la kan Bougane ab golo ngi taxaw donc ab gétt la rek bu am ay xar bëy mbaam fakoseer fas bukki gaynde lépp a jaxasoo foofu ñu ne dañuy dem rëbbi te ñoom mun nañ lekkante seen biir de te dañuy lekkante seen biir ñu ne dañuy rëbbi de ñu ne dañuy rëbbi pour indi ñu bokk mais ñoom seen biir dinañ lekkante parce que ñi ci bëri ci ñoom dañuy mun nañ lekkante ay parce que am na ay carnivore ci biir ay herbivore lépp a nga fa loolu bu dajaloo rek mooy wane ni conviction amu fi moo wane ni ñi mosuñu gëm dara amuñu principe doomu aadama nag bu amul principe moom ak animal la yem parce que lan moo ñu wuteeg les animaux c'est la réflexion loolu moo ñu wuteeg animal ki dul xalaat animal la c'est que Sénégal dañuy jàpp ni nit la rek dul animal déedéet xalaat xel moo ñu discerner de l'animal moom moo ñuy séparer ak animal nit bu dul xalaat animal la wala nit boo xam ne dañ ko performer dressé ko niñ ko jàngal rek lay def kooku tam animal la parce que animaux yi léegi dañ leen di dressé wala ne couche-toi ñu mais dañuy wuyu nit c'est l'esprit qui moom moo ñuy différencier ak animal yi mais nit bu ñu naan toogal mu toog jógal mu doxal mu dox kooku moom ak animal la yam kooku dañ ko conditionné mooy comme des animaux dressés donc ñi ngeen gis ci table bi ñooñu ñëpp toog kon kenn ci ñoom maanaam amul esprit wu bu am esprit wala conviction wala vision ñoom ñëpp vision personnelle politique moo leen dajale waaye sénégalais yi xam nañ te incha allah le 17 novembre ñoom dinañ xam ni sénégalais yi xam nañ ñoom dinañ xam ni sénégalais yi ñoo leen gën a yeewu
parce que dinañ am vote sanction boo xam ni ku ci rëcc plus fort reste nga rëccee mooy 1%. plus fort reste 1% ku ci rëcc ci ñoom coalition boobu plus fort reste nga am 1%. te sénégalais won nañ leen ko ci élection présidentielle yi te dinañ leen ko wanaat incha allah ci élection législative yi di ñëw bu soobee yàlla. dinañ xam ba xam ñoom ñoo gën a yeewu sénégalais wala sénégalais ñoo leen gën a yeewu ci élection législative yi. wan nañ leen ko présidentielle gëmuñu ko ñu dajaloo waat coalition biir buy daw coalition ñamu mbaam coalition nëbb ënn ñu ne dañuy dajaloo ñoom sénégalais nañ leen won ni ak loo leen mën a def wiiri wiiri jaari ndaari ñun ngeen fii fekk. dinañ xam ba xam seen bàyyee ñu gën wala seen yaayee ñu gën wala yéenay xalaat ñun ñooy dof yi wala ñun ñooy xalaat yéenay dof yi loolu élection yaa ngi ñëw te dina ko leeral incha allah. donc yaakaar naa ni loolu moom soxlu ñu ci wax mais bés bu ñu ubbee aussi campagne électorale yi rek dinañ commencé waat rëbb dëmm bi ci campagne électorale yi parce que campagne électorale la. quand fu mu nekk nii am na lu ñuy mën a wax am na lu ñu mënta wax am na parce que dañuy respecter li nga xam ne mooy loi yi ak règlement yi. mais bés bu campagne électorale législative yi tàmbale dinañ ñëwaat ak rëbb dëmm dinañ ñëwaat ci rëbb dëmm même bu dee 10 jours la wala 15 jours dinañ def rëbb dëmm incha allah. donc nañ jàppee leen ko noonu dañuy campagne rek nag campagne la dañuy campagne ñun ñuy campagne ñun ñu toog fii di campagne ñun tamit ñun nag peuple bi moo ñu yitteel kese amul keneen. donc ordre bi day revenir ci bu ñu déclenché campagne électorale yi incha allah dans moins de 2 semaines ordre opération rëbb dëmm ci dëmm yooyu noonu toog foofu jëfuru infiro laqat jaaxu bi dajaloo foofu seen coalition biir buy daw seen coalition suppu kànja boobu seen coalition ñamu mbaam googu noonu dinañ wax ak ñoom. voilà ku ci nekk rek bu jeexee nag mu jeex mais dinañ leen topp ba seen buntu bàmmeel bu soobee yàlla. wala écosystème boobu noonu nga xam ni ay ak seen pratique corruptive yooyu noonu ñu dajaloo di daje benn écosystème kaay la ñu lekkante kaay la ñu booloo kaay la ñu lijjanti suñu intérêt politico personnel après buñ paree xalab peuple bi toroxal leen donc yooyu dafa jeex. booy nax benn nit nag xanaa même l'esclavage est aboli même l'esclavage est aboli ñu am ay dirigeants yoo xam ne nee nañ duñ ñu bàyyi mukk dañuy def jaam rek jaam la ne duñ ñu bàyyi ñun lan lañ leen def ba ñu bugg ñu def jaam toute notre vie say existence yépp am ay doomu aadama yu taxaw ne yéen dañ leen def jaam ba nga di dee ñu lan lañ leen def gars yi lan lañ leen def pour mériter ça sàcc suñu alal PS sàcc suñuy milliards toroxal ñu daanu dajaloo demaat PDS jaxasoo ak waa PDS ñu ànd ñoom ñaar ñu xeex ñu 12 ans ñu reyanteeg ñoom ñu rey ñu daanu ñu jógatiwaat dem APR ñu fekkaat leen fa xeex 12 ans ñu rey junni doom bu ñu ko dajalee kenn xamul ñaar la ñu jógati encore ne léegi nag comme bugg nañ dugg Pastef ñu lànk ñu ne ñoom dañuy dajaloo waaye ñoom ñi dëmm yi kan lañ ñuy bàyyi yéen dëmm yi lan la ñu toppee mais lan moo tax dëmm yi ne dinañu lekk ala kulli àll du ñaata PS depuis Moustapha Niasse 40 ans ñu toog fi PS ne dinañu lekk ala kulli àll lekk ñu bëri ci ñun ñu daanu ñu demati PDS am 12 ans muy ñaata muy 52 ans ñu lekk fa ba seen biiri fees ñu daane leen ñu jóge di PDS demaat jaxasoo ak APR jiite waat ñu 12 ans muy 64 ans 64 ans lañ ñu yor di ñu lekk di ñu toroxal à la fin dañuy reyanteeg ñoom jëlee leen fi ñu bëgg dem Pastef gars yi tëj seen buntu ñu ne ñoom dañuy dajaloo nag ñu ci bari bu ñu leen nanguloon heure bi ñu ngi Pastef ba ci Pape Djibril Fall bi ku ci ñu bari ci ñoom fëgg nañ buntu Pastef bi gars yi tëj ñu xalaa ma ndir baajo xalaa doo fi jaar fu ñu dem xalaa ma ndir baajo ñu ne xalaa doo fi jaar ñu dajaloo ñoom seen biir ne léegi nag kaa la ñu dem lekki sénégalais yi du nekk de in firo laqat jaaxum dëmm nooxóor lekk katu nit ñun doo leen ñu lekk ñun ñoo leen ko wax te le peuple sénégalais dina leen wan ni ñun ñoo leen gën a yeewu un peuple très calme très discipliné qui écoute attentivement mais ils ont brisé les chaînes de l'écosystème bi nga xam ne moo fi amoon jeex na loolu c'est fini mais nag
sénégalais yi ñoom xam nañ ni ñuy defee vote sanction seen wax bëriwul nag mais bés buñ jógee di nga gis ni ñoo la gën a yeewu sa baay gën a yeewu sa yaay loolu di ngeen ko gis